bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimi maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu boroom di wax bismillahi irrahmani irrahim di sant yàlla di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam bu mag ba te mooy Cheikhul Khadim ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu rawatina ñi nga xam ne dañuy ànd ak ñun ci daari sëriñ bu mag bi ci seen YouTube ñu ànd ak yéen tey di suñu ñaareelu jataay ci silsila bi ñu nekkoon te mooy silsila bi ñuy waxtaanee asmaullahi alxusna juróom-ñeent fukki tur yi ak juróom-ñeent te ñu tàmbale woon démb ci lafsul jalaala te mooy ismu daat te mooy allah kon tey mooy sunu ñaareelu jataay ci tur wu màgg wii ci turu yàlla wii ci ismullahi al azam bii te mooy allah waxoon naa leen ne silsila bi nag danañ ci ànd ak yéen ci turu yàlla wuñ jël ñu ñëw wax maxnaa ba wax ni ci nit mën a defee taxallux wax nu ci nit ki mën a defee taallux wax lenn lañu xam te man koo wax ci njariñal tur woowu wax maxnaa ba waaye waxoon nañ leen tamit danañ ñëw ci tur woowu li ci Cheikhul Khadim bind kon danañ ànd ak yéen ci allah li ci Sëñ Tuubaa bind wax ko ci li muy firi li muy wund lam ci wax ci ay njariñam lam ci wax ca sew-sew yi ca nekk waaye xasiida yam ca defar xasiida yam defar tënkee ko baatub allah loolu danañ ci ñëw gisagun naa ci lu mat fanweeri xasiida ak lu topp lépp sëñ bi tënkee ko allah tuukur wala ñaari allah waaye gis naa lu mat ñeent fukki xasiida ak juróom moom itam sëñ bi tënkee ko allahu bu noppi teg ci leneen léeg-léeg mu ne allahu muhammadu wala allahu indi leneen yooyu yëpp danañ ci ñëw bañ xam ne sëriñ bi foo ko làmb moom Cheikhul Khadim nga gis lef moomu mu def ca lu kenn deful wax naa ne allahu rek gis naa ci fanweeri xasiida ak lu topp yu ko sëñ bi tënkee te li ma doon gëstu àggagul ci xasiida yooyu gis naa ñeent fukki xasiida ak juróom yu mu tënkee allahu bu noppi teg ca leneen ak xasiida gu mu tënkee allah te wax ne mooy ismullahi al azam googu tamit danañ ci ñëw kon dañuy woy ak yéen ci baatub aljalaala lafsul jalaala allah mooy baat bi nga xam ne allah boo koy waxee mooy baat bi nga xam ne dafa dajale mboolem jikko yu mat yi yu yàllaa yi mooy turu yàlla wi yàlla mi yeyoo jaamu mooy tur wi gën a màgg ci turu sunu borom yi lenn ci borom xam-xam yi nee nañ mooy ismullahil azam moo tax tur woowu keneen tuddu ko keneen mosu koo tuddoo ku dul sunu borom wa qaala baadu al ulama bi annahu al ismu al azam lillahi taala kenn mosu koo tuddoo moo tax baat la boo xam ne nii mi ngi noonu kenn mosu koo tuddoo ku dul sunu borom hal taalamu lahu samiya kon baat bii di allah mooy tur wi tegtale ci yàlla mooy jaamihun li jamihi asmaihi alxusna mooy tur wi nga xamee ne mu ëmb mooy senteesu mboolem tur yàlla yépp moo tax suñ boroom ñu di ko melal ci melo yu mat yépp melo yoo xam ne dee su ko melal keneen kur moom ndax tur woowu mooy alxaaya tur woowu mooy senteesu mboolem tur wi tur woo tudd rek buñ ko bëggee taxari boo laajee ko kan la dañ naan la mooy allah boo ne arrahman kii yërmane bu ñu ne kan la da nga naan allah boo ne arrahim bu ñu ne kan la da nga naan allah
boo ne assalaam bu ñu ne kan la nga ne allah moo tax huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa alimul xaybi wa saada huwa arrahmanu rahim huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa malikul xudus salaamun mumin muhayminun xasisul jabaaru mutakabbiru subhanallahi amma yushrikuuna allahu akbar huwa allahu alxaaliqu albaari'u musawwiru kon tur bi gën a màgg ci tur suñu borom yi wala juróom-ñeent fukki tur yi ak juróom-ñeent tur bu ca gën a màgg mooy allah ndax moom moo boole mboolem melaw yàlla yu mat yépp ci sans exception mboolem tur yàlla yépp dafay tegtale benn maxnaa ci maxnaa yooyu ci xamuk suñu borom wala kattanam boo ne al alim xamuk suñu borom la boo ne alxaadir moom itam ci kattanu suñu borom wala muy tegtale dooleeg suñu borom boo ne xawiyu wala màggak suñu borom boo ne azimu kon tur wu ne loolu lay tegtale ba mu des baatub aljala allah ismul jalal lafsul jalal moom maxnaa yépp lay tegtale boo ko tuddee rek mboolem maxnaa tur yépp ñëw na fa huwa aqassul asma moo tax tur wii def ko daganul jaaduwul ñu di ko boyal ci keneen kurul yàlla laa xaqiqatan wala majaazan moom tur wii di allah mooy tur wi gën a màgg mooy ismullahil azam moom tur wii di allah nga xam ne dafa màgg lu ci ëpp allah buñ ko dee tudd dañ koy lënkalee baatub màggal yi ak baatub réyal yi léeg-léeg ñu ne allahu taala allahu jalla jalaaluhu moom ngay dégg allahu subhanahu wa taala yu màgg yooyu lay ànd ak moom allahu azza wa jalla moom ngay dégg léegi-léegi mu lënkaloog bi usluubul qismi nga ne aqsimu billah wala nga mu ñëw ci uslubu tawassulu ak yaakaar nga ne billahi alayka wala mu ñëw léeg-léegi ci uslubu yéem dara lillahi darruka wala ci mu ñëw ci uslubu rafetlu dara wala yéem dara nekk macha allah gis nga yooyu yëpp tur woowu moo ci ñëw léegi nag baat bi mujj ga ñu yokk ko ca miim xam nga allahu la boo ci yokkee miim muy allahumma nga xam ne yaa allah yaa unida googu lañ xasaf soppi ko miim muy allahumma ngir boo ci bëggee ñaan nga naan allahumma inna nasaluka xusnal xaatima daxweehum fiha subhanaka allahumma ni ko alquran waxee tur wu màgg la tur wu yéeme la kon allah mooy ki ñuy jaamu allah mooy ki nga xam ne moom la ñuy jaamu léegi-léegi boo ci bëggee def annida ya allah nga jël yaa googu soppi ko mi muy allahumma léegi-léegi tamit mu ñëw lit dilalati ala tayaqunil mujib lil jawaab nit wax la dara nga ne ko allahumma naham wala allahumma ajib kon gis nga tur wii di allah mi ngi noonu mooy ismullahil azam mooy turu yàlla wi gën a màgg am na fu ko sëñ Tuubaa waxee te loolu tënkee ko ak xasida loolu danañ ci ñëw insha allah moo tax turu yàlla yëpp ñu di ko melal ne ismullah la turu yàlla yëpp dañu melal ne ismullah gis nga baatub allah lañ jëfandikoo foofu da nga ne allahu as-sabuur wala nga ne allahu al-alim wala nga ne allahu ar-rasaax waaye doo dégg mu ñu wax contraire ba safaan ba ñu ne allah min asma'i sakuur wala allah min asma'i sabuur wala allah min asma'il wadud déedéet ngay dégg ne allah as-sabuur min asma'illah loolu mën naa nekk al-alim min asma'illah moo tax jaam bi warta gis ku dul suñu borom warta gestu ku dul suñu borom warta yaakaar warta ragal ku dul suñu borom ndax njariñ ak lor ci moom képp rek dong moom suñu borom moomu la nekk tur wu mat la tur la woo xam ne nii moom du manqué mukk matuk suñu borom gi daa feeñ ci tur wi bari na tur woo xam ne nii tur yoo xam ne nii boo ci dindee benn araf mu yàqu man maa ngi tudd Bachiru boo dindi woon mbaa gi tey maanaa bi yàqu
kon allah nag moom araf par araf maanaa bi du yàqu boo dindee alif gi allahu nga dindi alif gi mu des lillaahi ba tey maanaa bi ñëw na lépp ñeel na yàlla nga dindi laam gu njëkk gi mu des lahoo lahul asmaul husna ba tey maanaa bi ñëw nga dindi laam ñaareel gi mu des huwa lui moom xul huwa allaahu ahad kon gis nga turu matuk sun borom gi da ciy feeñ wax naa ne boo jëlee allahu 66 lillahi 65 lahu 35 huwa 11 moo lay jox 177 moo tolloog allahu kaafi 177 boo ko multiplier par 11 moo lay jox 1947 di astaghfirullah gis nga tur bi day ñëw ci lépp astaghfirullah da ci ñëw allahu akbar da ciy ñëw yu bari ci yooyu da ciy ñëw kon allah mooy tur bi nga xam ne dafay tegtale ci jëmmi suñ boroom tur bi nga xam ne dafa dajale mboole melo yàlla yépp mi ngi ci biir tur woowu kon ismu daat wala lafsul jalaal ismul jalaal mi ngi noonu boroom xam-xam yi nag werante nañ ci ndax dañ koo xare ci dara wala xarewul ci dara loolu boo demee ci Badaa'ihul Fawaa'id bu Ibnul Qayyim wax na ca lu bare ci ndax mustaqun la wala xayru mustaq la loolu ñëw na ci borom Badaa'ihul Fawaa'id ñëw na ci wax yu bare bari ñëw na ci ab lu mat fukki wax ak ñeent yu ci ñëw ci wane lan mooy ismullahil azam ñeenti wax am nañu wax sax ñeent fukki wax ñëw na ci taayin ismullahil azam al imaamu Suyuti beral na ko ab téeréem waaye la ci njëkk mooy allah moom la njëkk a jiiñ ne moom mooy ismullahil azam ndax mooy tur bi nga xam ne musu koo bayal ci keneen ku dul yàlla ngir moom allah mooy cosaanal tur yëpp moo tax tur yëpp ci moom lañ koy delloo kon am na lu mat ñeent fukki wax yuñ jiiñ ne mooy ismullahil azam waaye wax ji ci njëkk mooy allah am nañu wax ne arrahman rahim am nañu wax alhayyul qayyum am nañu wax alhayyul qayyum am nañu wax almanaan badii'u samaawaati wal ardi zul jalaali wal ikraam wax yu bare la am nañu wax al ahadu samad allazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad am nañu wax sax allahumma ndax ñëw na ci amoon na ci ay ahadis yu bare bari te mooy yaa allah rek moom allahumma kon mi ngi noonu allah mooy ismullahil azam te loolu cheikhul xadim wax na ko ba tënkee na ko ak xasida ba tënkee na ko ak xasida kon allah mi ngi noonu mooy tur bi gën a màgg ci tur suñu borom yi mooy tur bi nga xam ne moo ëmb maxnaa tur yépp mooy tur bi nga xam ne ci la yàlla tàmbalee téeram bi bismillahi fatiha bismillahi rahmaani alhamdulillahi moo ci ñëw mooy tur bi nga xam ne ci la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daan tàmbalee la muy bind ak ay leetaram lu mu daan bind bismillahi la ko daan tàmbalee walillahi al asmaul husna fad'uhu biha moom alam la ala saat non propre la ci jëmmi suñu borom ji mooy turu ismun lil mawjudil haqq al jaami li sifatul uluhiyya kon tur wu màgg la tur wu am solo la kon mën naa yem fii ba jataay bii di ñëw ñu weyaat ak yéen ci
tur bu màgg wi di Allah te Cheikhul Khadim def ci loo xam ne yaakaar naa ñu bari defuñu ko ci wax naa la lu mat fanweeri xasiid ak nangam te jeexalaguma wax naa la lu mat ñeent ci xasiid ak nangam allahu ak leneen kon loolu yëpp danañ ci ñëw insha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu